deglu won yakhira koy waxe chat di mom duma ko meuna tak de xana tay mom cheikh takal mako ko jar man baye baye mo baña sol chen bi baam sol jaaro rek chen do rafa ko budé dal amna ko joge seigne bi dal ñen waxal mako waxal waxal len mako ne len dal soxna nabu dal bu soñon dal ñew tok ak mom ziar ko jox ko adir mu ñaanal mu ñaanal bamba ñaanal sama bamba bi mu dund bu ma fekke njariñu yalla bu ko kar yalla bu ko seytane kar yalla bu ko kenn kar yalla nako yalla def nima def balu ko raw ngeen waxal mako señ bi yoruma nak waye xamna ni sama astu gi ma am yene nako wa Touba yene nako borom Touba ndax am dom bu tuddu bamba rek da di tawfiq du fa nek tawfiq wala xaarama sol bi da pas vu cette boucle la cheikh xolal ma jaaru bi banja bi bima sol ni baxal xolal ma ko man daal sama bi yu ko jox baba tu yu ko bi ni